jour bu dem coupe du monde ma ngi mel ne ñu ni jullit bu demul Makka wala catholique bu demul Rome loolu moom mooy jour bu demul coupe du monde. Le Sénégal qui se qualifie pour la 3e fois à la coupe du monde consécutive ndaw lu rëy. ma ni c'est normal parce que pas métti woon na ñun dugaloon nañu suñu bopp si ay situation yu nga xam ni ñun ñu bëri ñu ngi doon wax ni est-ce que dinañ ko mën lijjanti mais je crois que aujourd'hui le Sénégal mu gënati na wane ni dootul grande équipe rek la institution au football la aujourd'hui fii ay France fii ay Brésil toll foofu la Sénégal toll ça fait combien de temps perte na benn match et que aujourd'hui ñun match yi dañu mën bis Sénégal lu mu gënul woon mën mooy mën bis léegi dañu mën bis ba pare on a des joueurs yi nga xam ni expérimenté nañu et ñu doon wax naan Sadio amul place rek man loolu rek ma neex ci match bi parce que dégg nañu lu nekk mais comme ni ma leen ko waxee woon rek ñoo defoon émission bi ma ne la ñun xam na ne kon mooy Sadio Mané dañu bàyyi rey suñuy ndaanaan yi muy ndaanaanu waykat muy ndaanaanu footballeur muy ndaanaan lu mu mën nekk ndaanaan dañ koy protéger et que Sénégal aussi ñu bokk ndey bokk bàyyi parce que gis nañu pression bi xew si match bi yëpp affaire stade bi yooyu yëpp dégg nañ ko mais dafa am lu nekk fu ñu koy waxee ak heure bu ñu koy waxee du woon démb heure bu ñu ko doon waxee di wax rek suma xarit Dame ni ko Sénégal bu soxlaa ñëppay ñàkk et que aujourd'hui ces jeunes là wane nañu patriotisme wane nañu dëkk bi kenn gënu leen ko bëgg ndax métti woon na loolu waaye nag li nu moom jëli nañ ko moo di suñu première place ak suñu qualification. El Hadj gis na boppam ci Ilimane man j'aime le foot j'aime le beau football et je sais que ni je le dis et je le répète li ma koy wax rek avant tous les matchs wax naa ko tey nee na ko c'est dans ta folie que tu es fort fais ce que tu as envie de faire nous on veut te voir prendre du plaisir donner du plaisir et je crois que aujourd'hui regardez Ilimane c'est un régal et je crois que franchement amul benn joueur de football boo xam ne bëggul gis Ilimane bu ko mel ne Ilimane Ndiaye muy jouer et keneen aussi Gana Gueye franchement mention spéciale parce que cette équipe-là ce qui fait la différence la puissance de cette équipe moo di l'expérience et la jeunesse et la folie des autres et mention spéciale à Pape Thiaw aussi parce que c'était pas facile aussi de venir remplacer aussi Aliou Cissé.